أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ورضي الله عن مولانا خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وعدبا وفهما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku tedd ki Mawlana Cheikh Serigne Mbacke imam nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. mu ne moo ngi ñu nuyu te du ñu ziyaara. di leen balu àq te di leen baal àq. di ñu baalu àq te di leen baal àq. di sant yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekkwaat bis bu màgg bii di Iidul Adha al Mubaarak. mu ne moom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkee bis bii di Iidul Adha al Mubaaraka. ñoo ngi koy sant bu baax moom suñu borom. mu ne moo ngi koy sant bu baax suñu borom subhaanahu wa taala. di julli ci ab yonentem. di julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. di ko ñaan yiw wi nekk ci bis bii. di ko ñaan yiw yi nekk ci bis bii. di ko ñaan yiw wi nekk ci bis bii. ak tiyaaba yi ci nekk. ak tiyaaba yi ci nekk. yàlla nañu yàlla dëppale ak moom. yàlla nañu yàlla dëppale ak moom. yàlla na ko yàlla dëppale ak moom. di nuyu ak di ziyaara xalifatul aam li taifatil muridiya. moo ngi nuyu tey ziyaara xalifatul aam li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa. ayyadahu llahu wa nasara. ayyadahu llahu wa nasara. ak xalifaab Mamor Jaara. ak xalifaam Mamor Jaara. Serigne Cheikh Ismaïla Mbacke. Serigne Cheikh Ismaïla Mbacke. ak mboolem xulafaa u yëpp. ak mboolem xulafaa u yëpp. te di leen ñaanal yàgg akuk wér. te di leen ñaanal yàgg ak wér. di nuyu ak di ziyaara sunu kilifa ñun waa xisbullahi li xidmatil xadim. mu ne moo ngi nuyu tey ziyaar ñun sunu kilifa di Mawlana Cheikh Sidi Mbacke. di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd akuk wér. di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ba ay naalam ci lislaam lépp mat. ay naalam ci lislaam yépp mat. te ñu ànd ko ak moom. te ñu ànd ko ak moom. di nuyu mbooleem kuréelu xisbullahi li xidmatil xadim gi yëpp. di nuyu mbooleem kuréelu xisbullahi li xidmatil xadim yëpp. ci njiital cheikhul xadim loo. ci njiital cheikhul xadim loo. ak mboolem mbokki taalibe yëpp. ak mboolem mbokki taalibe yëpp. bàyyiwuñu kenn. mu ne bàyyiwul kenn. di nuyu mboolem mbokki dëkkandoo yi. di nuyu mboolem dëkkandoo yi. di ñaanal mbokki taalibe yi wàcc ab liggéey. di ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo wàcc ab liggéey. ak mbokki jullit yi. ak mbokkum jullit yi. yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. ñi tawat yàlla na yàlla saafara leen. ñi tawat yàlla na yàlla saafara leen. ñi nekk ci ay jafe-jafe yàlla na leen yàlla génnee ci jafe-jafe yi. ñi nekk ci ay jafe-jafe yàlla na leen yàlla génne ci jafe-jafe yooyu. bu ko defee nag bis bii nag bis bu yàlla barkeel la. mu ne bis bii nag bis bu yàlla barkeel la. bis la boo xam ne war nañu di ci sàbbal yàlla lu bari. mu ni bis bii war nañu see sàbbal yàlla lu bari. te di ko ci jéggalu. te di ko ci jéggalu. te di ko fuglu ci sunuy xol. te di ko fuglu sunuy xol. ndax yàlla dafa wax ne wadkurullah fi ayaamin maadudaat. maanaam loolu nag bis bii ñu nekk ci la bokk. ndax bis bii ñu nekk ci la bokk. ak ñaari fan yi ci topp. ak ñaari fan yi nga xam ne moo topp ci tabaski. muy ñetti fani tabaski yi. muy ñett fanu tabaski yi. ndax sàbbaal yu ñu ci def rek sunu borom da koy ful. ndax sàbbaal yu ñu fi def rek sunu borom da koy ful. jaamu yàlla bu ñu fi def yàlla da koy ful. jaamu yàlla bépp bu ñu fi def sunu borom dana ko ful. waaw kon ñu baril ci di sàbbaal yàlla ak di ko ci jéggalu. kon nee na ñu bari di ci sàbbaal yàlla te di ko jéggalu. bis bii nag maa li ci yàlla di jàngale mooy imtisaalul awaamiri. bis mii nag li ci yàlla di jàngale. mooy imtisaalul awaamiri. mooy imtisaalu awaamiri. ndax ab jullit sunu borom daf koo war a gënal léppam. ndax ab jullit sunu borom daf koo war a gënal léppam. ab jullit sunu borom da ko war a gënal léppam. ba lu ko yàlla sant mu defee ko ni ko yàlla santee. ba ko lu ko yàlla sant mu defee ni ko yàlla santee. ni ko Seydina Ibrahima alayhi salaam defee woon. ni ko Seydina Ibrahima alayhi salaam defee woon. ndax Seydina Ibrahima yéex naa am doom lool. ndax Seydina Ibrahima yéex naa am doom lool. ba ko sunu borom wërsëgalee doom. ba ko sunu borom wërsëgalee doom. ba doom ja nekk mu kallaf. ba doom ja nekk mu kallaf. man koo taxawu ci yu bari. man koo taxaw ci yu bari. ci la ko yàlla jox ndigal ne ko mu rendi ko. ci la ko yàlla joxee ndigal pour mu rendi ko. muy Seydina Ismaïl alayhi salaam. muy Seydina Ismaïl alayhi salaam.
ndax yàlla gis na ci xolam leneen ndax yàlla def na ci xolam leneen loo xam ne nekku ci woon loo xam ne nekku ci woon ndax Ibrahima ku amoon ak cofeel la ci boroomam ndax Ibrahima ku amoon cofeel la ci boroomam ba mujjee doon xalilullah ba mujjee doon xalilullaahi bi nga xamee ne nag bànneexu bëgg doom tàmbali naa dugg ci xolam bi nga xamee nag bànneexu bëgg doom tàmbali naa dugg ci xol bi ci la ko yàlla jox ndigal ne ko mu rendi ko ci la ko yàlla jox ndigal pour mu rendi ko ci la waxtaan ak way juru Ismaayila wu jigéen muy Haajara ci la waxtaanee say waajuram wu jigéen muy Haajara waaw maanaam mu nangu mu waxtaan ak Seydina Ismaayila mu waxtaane ak Seydina Ismaayil mu ne ko mën ngaa def li la yàlla digal mu ne ko mën ngaa def lu la yàlla digal danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi mooy li alquran wa qaala yaa abati fa'al maa tuumaru sa tajiduni insha allahu min as-saabiriin nga xam ne Ibrahima li ko may loolu ci ak njabootam ndax Seydina Ibrahima li ko may loolu ci ak njabootam mooy déggal bu mu déggal boroomam mooy déggal gi mu déggal boroomam moo tax sunu borom def ak njabootam déggal ko moo tax sunu borom def ak njabootam ñu déggal ko ndax fa xaysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad kem ni nit ki ragalee boroomam kem ni nit ki ragalee boroomam noonu la ko lépp di ragalee noonu la ko lépp di ragalee noonu la ko lépp di wormaalee noonu la ko lépp di wormaalee kon ñu góorgóorlu ci déggal sunu borom kon ñu góorgóorlu ci déggal sunu borom kon yàlla dana def lépp déggal ñu kon yàlla dana def lépp déggal ñu maa ngi leen di dénk sama bopp ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ku tedd ki nee na mu ngi ñuy di dénk boppam ñuy góorgóorlu ci ragal yàlla waaw ndax jaamu yàlla moo tax yàlla binduñu ndax jaamu yàlla moo tax yàlla binduñu suñu borom wax na ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni suñu borom wax na ci alquran ne wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li yabuduni binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma jaamu yàlla nag bu ñu ko waxee tekkiwul rek ñu jëfe farata yi yàlla farataal ci ñun jaamu yàlla bu ñu ko waxee tekkiwul ñu jëfee farata yi nga xam ne yàlla moo ñu ko digal waaw waaye gën naa yaatu loolu waaye gën naa yaatu loolu dafay law ba àgg ci mboolem lu jullit bi di jëf dafay law ci mboolem ni nit ki di jëf bu fekkee ne yéene na ci ak jaamu yàlla bu fekkee yéene ci ak jaamu yàlla waaye nag jëfe farata yi yàlla farataal ci ñun waaye jëfe farata yi yàlla farataal ci ñun mooy li gënal yàlla ci ñun mooy di gënal yàlla ci ñëpp moo tax suñu borom wax ci hadisul qudsi ne moo tax suñu borom wax ci hadisul qudsi ne an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha taala qaala man aada li waliyan faqad aadantuhu bilharb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wa la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafil hatta uhibba fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adani la u'idannahu rawahu al-Bukhari suñu borom jëlee nañ ci abi hurayra mu wax ne jëlee nañ ci abi hurayrata mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na jëlee ci boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na jëlee ci boroomam ne képp ku noonoo sama wàlliyu man yàlla déclaré naa la guerre ne képp koo xam ne noonu na sama wàlliyu man yàlla déclaré na la guerre kon ñu moytu ci noonu wàlliyu yàlla kon ñu moytu di noonu nitu yàlla yi waaw mu teg ca ne nit ki jegeñ loo wuma dara lu ma gën a bëggul mu def maam li ma farataal ci moom mu ne nit ki jigéen lu mu lu nga xam ne war na koo def li ma farataal ci moom maanaam lépp lu muy def rek mu def li ma farataal ci moom moo ma gënal ci moom lépp lu muy def rek mu def li ma farataal ci moom moo ma gënal ci moom waaye nag jaam bi du dañ di ma jegeñ lu man yàlla waaye jaam bi du ma jegeñ lu man yàlla ba ma bëgg ko maanaam du dañ di ma jegeñ li ci li jëf naafile yi ginnaaw bi mu jëfee farata yi du dañ di ma jegeñ lu di def nawaafile yi gannaaw ba mu defee ay farata yi ba ma bëgg ko su ma ko bëggee nag danaa nekk ab noppam bi mu déggee bu ma ko bëggee danaa doon noppam yi muy déggee danaa doon ab gisam bi mu gisee danaa doon gisam yi muy gisee dinaa doon loxom bi mu ngëbee danaa doon loxom yi muy ngëbee dinaa doon tànkam yi muy doxee danaa doon tànkam yi muy doxee su ma ñaanee ma may ko su ma ñaanee ma may ko su ma musloo ma musal ko su ma musloo ma musal ko kon ñu gis ne jëfe farata yi mooy li gënal yàlla ci ñun mooy jëfe farata yi mooy li gënal yàlla ci ñun
bu ñu ca noppee nag ñu toftal ci naafile yi. buñ ca noppee nag ñu toftal ci naafile yi. naafile yooyu nag moo yaatu lool. naafile yooyu nag moo yaatu lool. ba àgg ci mbooleem lu nit ki di jëflanteeg moroomu jaamam. mu àgg na si mbooleem ni nit ki di jëflanteeg moroomu jaamam. te yéene ca sàkku tiyaaba ci boroomam. te yéene sa sàkku tiyaaba si boroomam. su boobaa loolee dafay doon naafila dafay doon ak jaamu yàlla. bu boobaa loolu dafay doon naafila dafay doon jaamu yàlla. nga xam ne ki nga xam ne yàlla da koo def ab millionnaire. ki nga xam ne yàlla da koo def mu doon ab millionnaire. wala sax ab milliardaire. wala sax ab milliardaire. mu jël alal ja def ca ay barabu liggéeyukaay. mu jël alal ja def ca ay barabu liggéeyukaay. lu mel ni ay usine. lu mel ni que ay usine. wala ay tool. wala ay tool. wala sax mu taxawal ci yeneen barabu liggéeyukaay. wala sax mu taxaw fa yeneen i barabu liggéeyukaay. ñi bëgg a liggéey te amuñu fu ñu jàpp. ñi bëgg a liggéey te amuñu fu ñu jàpp. mu jël leen ñuy liggéey ci barabu liggéeyukaayam yooyu. mu jël leen ñu liggéey si barabu liggéeyukaay yooyu. loolu bu dee millionnaire boobu. bu dee millionnaire boobu. wala milliardaire boobu. wala milliardaire boobu. loolu mu def. da ci yéene jaamu yàlla. da see yéene jaamu yàlla. sunu borom da ko ci bindal ay tiyaaba. sunu borom dana ko bindal ay tiyaaba. te yéene jooju mooy tax. du xalaat weer dee. muy téye salaire yu ñu koy liggéeyal. ñu may liggéeyal. ndax day fekk loolu mu taxawal. yéene wu ci sàkku àdduna kese. yéene ko si sàkku àdduna kese. yéene wu ci jëriñoo nit ñi. yéene wu si di jëriñoo nit ñi kese. waaye def ci yéene ak jaamu yàlla. ba ci ñi yor ay métier. seen métier yooyu bu ñu ci yéenaa ak jaamu yàlla. seen métier yooyu buñ si yéenee ak jaamu yàlla. danañ ko sellal. ba duñu tiriyaande nit ñi. ba duñu tiriyaani nit ñi. wala ñuy liggéeyal nit ñi liggéey bu jaarul yoon. waaw ba ci ñuy jàngale. ñooñu seen jàngale bi buñ ci yéenee ak jaamu yàlla. seen jàngale boobu buñ si yéenee ak jaamu yàlla. danañ ca toggoo ay coono. ba jàngale mu jaar yoon. jàngale bu jaar yoon. ak ñi nekk ci hôpital yi. bu dee dañoo jubloo sàkku tiyaaba ci paj mi. si paj mi. dinañu yërëm malade yi. di yërëm malade yi. te dinañu leen faj mu jaar yoon. ba ci nekk ci ministère yi. ba ñi nekk si ministère yi. wala sax muy am njiital réew. wala sax muy doon ab njiitam réew. ñooñee ñëpp bu dee dañoo yéenee jaamu yàlla ca ndombal tànk la leen yàlla takkal. bu fekkee dañoo yéene jaamu yàlla su ndombal tànk boobu suñu borom takkal na leen ko. danañu sonn ci seen askan fu ñu toll. fànn bu jullit nekk. te yéene ca jaamu yàlla. ak jaamu yàlla. dana ci am àdduna ak alaaxira. nga xam ne su boobaa seen dara du neen. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne. ajaban li amril mumini inna amrahu kulluhu lahu xayr. wa laysa dalika li ahadin illa lil mumini. in asaabathu sarraau shakara fa kaana xayrun lahu wa in asaabathu darraau sabara fa kaana xayran lahu. rawaahu muslim. yonent bi daf ne kéemtaan nekk na ci mbirum jullit bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kéemtaan nekk na si mbirum jullit mi. ndax ab julitkat léppam yiw la. te loolu ku dut ab julit amu ko. ndax ab julit su ko mbégte dalee mu sant yàlla. mbégte moomee maanaam dañ ko ciy bindal ay tiyaaba. dañ koy bindal ab tiyaaba. su ko lor dalee mu muñ ko. maanaam lor joojee dañ ko ciy bindal ay tiyaaba. lor googu dañ ko ciy bindal tiyaaba. kon ñu xam ne aw xeet li leen mën a jëmale kanam rek. mu xam ne ab xeet li leen mën a jëlee kanam. moo ñu dellu ci yàlla. di ko jaamu fu ñu toll. te nangoo liggéey. te liggéey ba ñu fas ci mu doon jaamu suñu borom. liggéey boobu ñu fas ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala. su boobaa seen dara du neen. kon tamit kéemtaan nekk na ci mbirum jullit bi ba tey. bu fekkee lépp lu muy def yéene na ci ak jaamu yàlla. bu fekkee lépp loo xam ne da koy def rek yéene ci ak jaamu yàlla. su boobaa léppam aw yiw lay doon. ab yiw lay doon. kon ñu góorgóorlu ci di liggéeyal mbindeef yi fu ñu toll. mu ne ñu góorgóorlu ci liggéeyal mbindeef yi fu ñu toll. ak di leen jëriñ. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne. ahabbu nnaasi ilallaahi anfa'uhum linnaas. ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi.
mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki yàlla gën a bëgg si nit ñi mooy ki amal jullit ñi njëriñ. mu ne wa ahabul amali ilallaahi sururun tudxiluhu ala axiika mbég maanaam jëf ji yàlla gën a bëgg ci jëf ji mooy mbégte moo xam ne da nga koy dugal ci xolub sa mbokkum jullit. mu ne jëf ji yàlla gën a bëgg si nit ki mooy jëf bi nga xam ne nit ki da koy jëfal. mbégte moo xam ne da koy dugal ci xolub mbokkum jullitam. mbégte moo xam ne da koy dugal si xolub jullitam. maanaam nam ko ca dugalee nag moo xam da ko wuññil njàqare takshifu anhu kurbatan. nam ko siy dugalee mooy da ko wuññil njàqare. tatrudu anhu juu'an wala mu dàqal ko ab xiif. wala mu dàqal ko ab xiif. taqdi anhu daynan wala mu fayal ko ab bor. wala mu fayal ko ab lor. maanaam kon ñu góorgóorlu ci liggéeyal doomu aadama yi fu ñu toll. kon ñu góorgóorlu ci liggéeyal doomu aadama yi fu ñu toll. liggéeyal doomu aadama yooyu nag Mawlana Xaadimu Rasul wax na ci Masaalikul Jinaan ne. mu ni liggéeyal doomu aadama Mawlana Xaadimu Rasul wax na ci Masaalikul Jinaan. wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawaabal umma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimiina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musriin bi ay yuqaalu lahu mundul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. mu ne bu ëllëgee yomal xiyaam bañ jël siraat teg ko gàcc ko ci kaw jahannama. mu ne bu ëllëgee buñ jëlee siraat gàcc ko ci kaw jahannama. ba nit ñi jànkonteeg am njàqare jànkonteeg aw tiis. ba nit ñi jànkonteel ak njàqare jànkonteel ak tiis. day am ku woote ca kaw ne. day am ku woote sa kaw ne. ana ñi doon liggéeyal jullit ñi. ana ñi doon liggéeyal jullit ñi. ñu daal di wuñu ne ñoo ngi nii ñoo ngi nii. ñu daal ne ko ñoo ngi nii ñoo ngi nii. mu ne leen gaaw leen ngeen dugg aljana. mu ne gaaw leen ngeen dugg aljana. yéen du ngeen am benn tiis du ngeen am benn njàqare. yéen du ngeen am benn tiis du ngeen am benn jàqare. kon ñu sax ci di liggéeyal doomu aadama yi. kon nañu sax di liggéeyal doomu aadama yi. tey liggéey ngir sunu réew jëm ci kanam. te liggéey ngir sunu réew jëm kanam. ndax loolu bari na tiyaaba lool. ndax loolu bari na tiyaaba lool. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ku tedd ki nee na moo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaan yàlla mu may ñu teewe ko ay at yu bari. mu ne moo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala def ñu teewe ko ay at yu bari. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman ala sayyidina Muhammad.